ndax gàmmu bidaa la wala du bidaa muy masala boo xam ne saa bu gàmmu jubsee dañ ciy nemmeeku ay coow ak ay débat yu bare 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 te mënoon na ñàkk. gàmmu bidaa la wala du bidaa masala la boo xam ne wuute da ci am ni wuute amee ci yeneen masala yu bare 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 léegi lan moo tax ñu bëgg a jël masala bi moom mel ni moom rek ci lañ wuute yàgg na ci diine ji mbir yi nga xam ne wuute nañ ci ku ci nekk da ngay topp borom xam-xam yu la yaqanaan doy la convaincre la nga topp leen ca lañ wax ñeneen ñi topp ña nga xam ne ñoo leen doy mais mazahib yi loolu leen tax a jóg kii day déggee nii kii déggee nii ci wax yonent bi bala ci ayat alquran ci salafu salih ni ñu ko doon defee ba ci saxaaba yi nga xam ne ñoom lañu tudde salafu salih nga xam ne ñu bare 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 dañuy dellu ci ñoom seen bopp dañoo wute woon waa Baghdad déggee nii masala bi wala di attee nii waa Kufa noonu waa Sham nii waa Medina nii waa Makka nii loolu mënut a jëf ci diine ji lan moo tax ñu yaakaar ne masala bi rek ci lañu wute su ko defee ku ci mel ni man dama def waxtaan ci ndax bid'a xasana am na wala bid'a yëpp ay sayyi'a la bid'a xasana am def naa ci vidéo ku dem lu suñu seen YouTube Xamle TV di nga ko fa fekk ma wax ci li ci borom xam-xam yi wax ñi nga xam ne saxal nañu bid'a xasana am na ak ñi nga xam ne saxaluñu bid'a xasana am na te man ñi saxal ni bid'a xasana am na man ñoom ñoo ma convaincre seen delluwaay moo ma doy ku ci mel ni imam Shafi ibn Rajab al-Hanbali imam Ahmad ibn Hanbal Yahya ibn Ma'in al-Qattan mooy Yahya ibn al-Qattan borom xam-xam yu bare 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 indi naa ko ci waxtaan boobu ak seeni wax seeni delluwaay léegi nag luy problème bi gàmmu tamit noonu la man dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni gàmmu bid'a xasana la te it moom ay delluwaay yu wér man sanna dafa réglé woon problème yi yëpp xadisu man sanna sunnatan xasana dafa réglé woon problème yi yëpp léegi saxaaba yi ñun bu dee da ngay wax ne ñu bëri ñu istidlaaloo gàmmu bid'a dañu naan saxaaba yi daawuñu ko def mais ñun bëri na ci suñu diine ji mbir yoo xam ne kayfiyaat yi ni ñu koy defee wala mbir yoo xam ne ñu koy def saxaaba yi musuñu ko def wala boog anam bi ñu koy defee saxaaba yi daawuñu ko defee ci anam boobu loolu bëri na ci diine ji ma jox la ci misaal musaabaqa yi ñuy def ci wàllum alquran muy national muy international salafi suufi ñu koy def di ko organiser saxaaba yi musuñ koo def bal ñun dañ koy def gis ci njëriñ ba noppi jublu ci jaamu yàlla saxaaba yi musuñ koo def noonu la amee ci yeneen bi mën naa la ko toppal ba mu jeex yoo xam ne bi ismi diin dañ koy defee kon lan mooy problème bi ba tax na tey maa ngi nii borom xam ñi nga xam ne ci man ci ñoom lay dellu te seeni wax doy ma ci côté boobu maa ngi nii tim seeni wax nañ tàmbalee ci imam Jalaluddin As-Suyuti nga xam ne mu ngi génn àdduna 911 ci gàddaay imam Jalaluddin As-Suyuti dafa bind benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee Husnul Maqsid fi amalil mawlid téere ba mu ngi ciy wax ni inna asal ijtimaa li izhaar shi'aaril mawlid mandubun wa qurba moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni di feeñal sa mbégte créé ay ndaje yoo xam ne dañ ciy joxe ñam di tudd yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir lan bisub juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dellu ñu koy màggal moom nee na dafa bokk ci nga xam ne lu ñu sopp la ba noppi nag ci qurbaati la bokk yi jegewoo suñu borom di ko jaamu yàlla imam Jalaluddin As-Suyuti moom lii la wax te nii la gisee mbir mi mu ne nag maaman imaa yusaahibuhu min al munkaraat mu ne lépp loo xam ne nag lu ñuy tere la lu ñaaw la sib nañ ko booy def mawlid nabi nga moytu yooyu bañ ko cee defaale te loolu aslan diine moo la tere yu bare bare sharia moo tere lépp loo xam ne dañ la koo tere lu jiitu mawlid boroo ko def ci benn événement bu mawlid nabi jotee tamit war nga ko moytu jaxasoo góor ak jigéen ak mbir yu bare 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 lépp lu ñu la tere rek loolu la sharia tere bis boobu tamit sharia la koo tere lii la imam Jalaluddin As-Suyuti wax te lii la al-Hafiz Ahmad ibn Hajar al-Asqalani tuxalee ci moom indi yi nga xam ne moom la wax ni noonu lañ koy defee ak yi nga xam ne moom lañu war a moytu moo xam ci jàngal Quran la moo xam ci salawat ala nabi la moo xam yeneen ak yeneen waxtaane yeneen bi waxtaane lépp lu baax delloo nit ñi ci yàlla leeralal leen lu bare bare ba ci seen diine nee na lii dara nekku ci Abu Shamat al-Maqdisi moom tamit lii la wax moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo rafetlu mawlid nabi alayhi salatu wassalam ànd ak yeete comme ni imam Suyuti yeetee nee nañ moytu lépp lu ñu sib ci bis boobu waaye nee na feeñal gi ñuy feeñal suñu mbégte ci dellu si waat bi nga xam ne moom la gën a jamono yonent bi alayhi salatu wasalaam dellu si nee na loolu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne mbir yu rafet la du dëppoo alquran ak sunna la ndax duñ ci def lu weesu alquran ak sunna lii Abu Shamat al-Maqdisi lii la wax mu ngi génn àdduna 665 bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne wax dëgg yàlla mën nga ne nawloo nañ seen xam-xam amu ci benn borom xam-xam boo xam ne nag da ngay wax benn mbir ñëpp dëppoo ak yow ci li nga wax à 100% déedéet su ko defee ñu jàll ci al-Hafiz Samsuddin as-Sakhawi al-Hafiz Samsuddin as-Sakhawi moom it dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ni màggal judd yonent bi alayhi salatu wasalaam donte ne mu ngi sosu ci ñetteelu qarnu bi ginnaaw yonent bi alayhi salatu wasalaam ci lañ tàmbali gis ay nit di ko def waaye moom it ba mu càmbaree mbir mi def koo rafetlu boole ko ci jëf yi nga xam ne am nañ delluwaay ci sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam mu fekk si borom xam-xam yi ma la waxoon Ibnu Dihiyat al-Kalbi moom tamit dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo rafetlu gàmmu màggal juddu yonent bi alayhi salatu wasalaam ñi nga xam ne dañoo gis ni dafa dëppoog alquran dëppoog sunna ndax kat yañ fay def lépp am na cosaan ci alquran ak sunna ba noppi feeñal mbégte ci bis boobu gisu ci dara lu aay ànd ak moytu lépp loo xam ne lu ñu sib la wala lu ñu tere la ci diine moom it loolu wax moom sa bañ na ko dafa taalif benn téere muy tudd at-Tanwir fi mawlidil bashir an-nazir moom Ibnu Dihiyat al-Kalbi nii bokk na ci ñi nga xam ne dañoo gis ni bid'a xasana la gàmmu dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ni gàmmu kat dëppoo na ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam al-Hafiz Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi moom mi nga xam ne moom moo taalif téere bi nga xam ne mu ngi ko tuddee Mawrid as-Sadi fi mawlidil hadi moom it dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ni màggal juddu yonent bi alayhi salatu wasalaam lu war la al-Hafiz al-Iraqi moom it wax dëgg yàlla bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne surtout ci wàllum xadis taalif na ci taalif yoo xam ne yu am solo la al-Fiqh al-Iraqi ñi jàng mustalahul xadis xam nañ ci dara moom it dafa bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ànd ci màggal juddu yonent bi alayhi salatu wasalaam moo tax taalif na téere boo xam ne mu ngi ko tuddee al-Haniyya fil mawlid as-sunni gis nga allahu akbar moom nii la tuddee téere bi léegi nag nii la amee yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo taalif ñoom ay téere di dàkk wala boog wax wala boog bind ay risaala wala boog def ay fatwa di dàkk gàmmu léegi ñii dañoo gis ni màggal juddu yonent bi lu am la borom xam-xam yi ma la fi limal yëpp Jalaluddin As-Suyuti Ibn Hajar al-Asqalani jëlee ko ci moom ki nga xam ne mooy al-Hafiz Samsuddin as-Sakhawi ki nga xam ne mooy Ibnu Dihiyat al-Kalbi al-Hafiz al-Iraqi Nasiruddin ad-Dimashqi al-Hafiz Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi ñii ñëpp bañ d'accordé ci màggal juddu yonent bi alayhi salatu wasalaam noonu la amee yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo dàkk ñoom it màggal juddu yonent bi alayhi salatu wasalaam muy Cheikhul Islam Ibn Taymiyya ci ñooñu la bokk imam Abu Ishaq ash-Shatibi ci ñooñu la bokk Tajuddin Umar ibn Ali al-Fakihani al-Maliki ci ñooñu la bokk Ibn al-Hajj al-Maliki tamit ci ñooñu la bokk mu génn àdduna 737 ñii ñëpp dañoo bokk ñoom dañoo dàkk màggal juddu yonent bi léegi nag ki nga xam ne moom dafa jàpp ni kat gisul ni dañoo war a màggal juddu yonent bi mu dem ànd ak ñee man ma gis ne dañoo war a màggal juddu yonent bi ma dem ànd ak ñii point à la ligne yeneen masala yi noonu la kon nag lii lañ bëggoon leeral wassalaamu aleykum wa rahmatullah bu leen fàtte abonné suñu seen YouTube Xamle TV
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu daar sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziar xayaakum laa bayaakum Abdou xayaakallah xam naa Abu Jamil boo xoolee vidéo bi même vidéo bi ak bu Abu Zahra xayaahullah bayaa boo xoolee ñaari vidéo yi kiif la de ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy dox gis nga ñaari vidéo yi ñoo bokk li ñuy dox de ñoo bokk li ñuy dox wal iyaadu billahi taala boo xoolee ñaari vidéo yëpp rek day woote jëm ci dalaala dañuy woote jëm ci dalaala ñaari vidéo yi boo ko doon peese boo ko tegoon ci balance di ko peese ñoo yem de amuñu différence mukk ñoo yem bu ci nekk rek cànkute la ñaari vidéo yëpp ñoo yem bu ci nekk rek lënt la ay subuhaat yu bari yu yëpp rek daanaka xam nga doomu aadama rawatina bi ci kaw ndax ka ca kaw moom moo gën a doytu waar ndax moom ñu bari dañ ko jàppee koo xam ne alxuraan sunna déggu ni saxaaba yi moo ko ñor ba ci man mii man loolaa jàpp mais vidéo bii nii moom daf ci woote jëm ci lëntal bi maanaa képp koo xam ne alxuraan sunna leeru sa bopp bi nga xam ne yaa ngi déngi wala ka nga xam ne ma nga ca ñàll bi nga xam ne moom day gàmmu képp koo xam ni dégg en tout cas moom vidéo bii nii ñi nekk ci ñàll bi moom dañ koy apprécier moom dañ koy valide baax vidéo bi nii képp kuy mubtadi moom vidéo bi dana la neex lool mooy vidéo bi ci kaw noonu naawuzu billahi taala ndax moom dëgg dafa lëntal moom dafa lëntal ndax moom indi na man sanna fil islam daa nekk fi ñukk dem yoonam subhanallah daa nekk fi ñukk dem yoonam muy gam-gam le ñaar ki nekk ci bidaa bi ak ki góorgóor ci alxuraan sunna ki góorgóor ci alxuraan sunna moom dafa jàpp ni moom kullu bidaatin dalaala loolu la gëm te loolu mooy li wér loolu mooy dëgg lu bokkul ak loolu du dëgg wérul loolu moom mooy li wér moom ka nekk ci bidaa ba moom dafa jàpp ni bidaa ba rafet am na ndax ñoom seeni sëriñ loolu lañ wax bidaa ba rafet am na ñoom loolu lañ jàpp léegi ñooñu tamit buñ gisee moom li mu wax nii ñoom dañ koy apprécier waaw kii góorgóor ci alxuraan sunna te mbiri leerul ci boppam moom kooku tamit bu déglu vidéo bii nii rek moom day am jaaxle danaan kon mbiri kat moom comme que noonu la demee day moom yénti wax na lii wax na lee kon de moom ñaar ñëpp ku ci def moom am nga lu wér ku ci def ñaar yëpp daal ñee ñu ngi ci dëgg ñii ñu ngi ci dëgg ñee ca bidaa ba di def gàmmu ñoom wax dëgg yàlla kon ñoom ci xadis lañ sukkandiku kon kay ñoom ñu ngi ci dëgg waaye kon ñoom am nañ dalil de ñee nga xam dañ ko weddi ñoom it am nañ dalil te loolu wérul ñi nga xam dañoo inkaar gàmm jàpp ni gàmm munkar la baaxul bokkul ci lislaam dafa xaraam daganul bidaa la ñi wax loolu ñoom ñoo wax dëgg te seen wax mooy li wér waaye ñi nga xam ne dañuy rafetlu gàmm naan bidaa bu rafet la ñooñu seen wax ju wérul xaajul wér sax moom jegewul sax fu mu wéree tayib xam nga yow nan nga mën a góorgóorlu ci alxuraan sunna ba noppi yow ngay def vidéo boo xam ni mën na lëntal ki nga xam diini yi leerul ci moom tayit ka nga xam ne moom bidaa moo ko ñor kooku moom da koy gën a saxal ci bidaa ba te même texte bi ma dugal noonu bu mujj boobu nga xam ne texte Ibn Baaz la mu indi ci wax yi saa salaam moom ca mujj ga ma nga naan jaadu na ci bépp jullit mu leeral nit ñi diini ji wattandikuloo nit ñi bidaa allahu akbar Ibn Baaz rahimahullahu taala allahu akbar moom de loolu wax moom moom loolu wax moom allahu akbar mu ne neen sax loolu waajib la neen loolu lu war la moom mooy xamal nit ñi lislaam diini lislaam bi leeral leen lan mooy bidaa ngir mu leer ci bopp nit ñi moytandiku leen wax leen ñu moytandiku yi nga xam ne dañu koo sos ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk ay bidaa neen ay xuraafaat mu nekk ci diine ji loolu dañoo war a yee nit ñi ci ñu war koo bàyyi wattandiko ko lépp loo xam nit ñi dañ koy jéem a yoona ci lislaam te yonent saa sam bàyyi ko fi nga jéem a xamal nit ñi dañ ko war a moytu war koo daw Ibn Baaz lii la wax te mooy li wér kon moom bu demee bay def vidéo moom waa ji wax dëgg yàlla waroon na def vidéo boo xam ni day dëgëral ñi nekk ci alxuraan sunna la ñu ne xam ne mooy dëgg waaye mu fexe ba ñi nekk ca caaxaan daal di décrasé wu seen caaxaan yi te mooy gàmm ak la ci aju mi ngi noonu xamal leen ni lii neen la mais dëgg dañ koy ñemee sëñ bi dëgg amul lu ñuy raayal dëgg ji dëgg yàlla la tayib mais mbooloo mi nag moom du dara moom
wax joo xam ni sëñ bi mbooloo mi dañ ciy bëgg jàpp ngeen yow xam-xam tamit li nga wax dara du ci xam-xam nekkul xam-xam nekkul xam-xam gàmm ci boppam bidaa la dafa leer te Isa sa moo ñu ko jàngal yéen moo ñu jàngal li ñu sos ci ginnaaw gi te mu aju ci diine l'islam te moom bàyyi ko fi loolu bidaa la loolu moo ko leer ay ahadis yi bare tayib waaw bu dee waa ji moom kii moom naka jekk moom ci lii lay dox mooy moom lépp luy bidaa ci lay dox lépp luy dëgëral bidaa ci lay dox lépp luy suuxat bidaa ci lay dox lépp loo xam ni dana tax nit ñi moytu sunna wan gannaaw sunna wan gannaaw manhaju salaf tënku ci bidaa moom ci loolu lay dox moom waxtu nekk ci loolu lay dox moom koo gis xàmme nga ko de moom koo gis de nga xam aliyaas billahi taala moom ci lii lay dox daanaka moom sa xew-xew bidaa bu ñëwee gis nga xew-xew bidaa bi nga xam ni ay 18 jours ci ginnaaw xew-xew bidaa boobu moom def na ci waxtaan comme nii waxtaanu vidéo boo xam ni dafay gën a saxal bidaa boobu gis nga bidaa bi tamit bi mu desee ay quelques jours ñëwaat na defaat vidéo ngir saxal bidaa bi kon kii moom bidaa ci boppam moom moo ko ñor kii bidaa ci boppam mooy tax mu regg bidaa daal mooy tax mu mandi bidaa mooy tax mu regg moom daal faw mu mëq ci bidaa bi naan ci lekk ci ba regg doogay bëgg waaye la nga xam ne mooy manhaju salaf nga xam ne lépp luy bidaa dafa xaraam amul bu rafet bu ñaaw lépp yam benn baaxu ci yëpp mbuxum la bokku ci lislaam yoon woowu moom dëgg da ko woon ginnaaw dëgg da ko woon ginnaaw yaas billahi taala moom bidaa rek moo ko ñor xoolal li mu wax rek moom xam nga li ma waxoon ci ginnaaw ni moom mi vidéo bi ak vidéo kay ne kiif ñooyam gis nga moom awalan rek xel ma dafa dem ci man sanna subhanallah kee ca kaw moom it dafa door rek xel mi dem ci man sanna ka ca kaw moom nee na ña nga xam ni ñoom dañuy saxal bidaa bu rafet ak yooyu ñoom seen dalil mooy man sanna ndax mi ngi naan ñoom dañoo bëgg tiyaaba allahu akbar ay wooji waaw léegi Ibnu Mas'ud ak kii kan la ñuy dëggal moom mii naan ñey sos bidaa bu rafet ak nangam ñoom xadis man sanni mii lañ gis xadis man sanni saa dafa ni ku sos comme ñoom niñ koy waxee mooy ku sos si diine ji bidaa bu rafet loolu da nga ci am sa payoor képp ku jëf lu ni mel kooku tamit dana am payooram yàlla jël payooram lu toll noonu joxaat la ko yow nga xam yow duubul ngay am duubul allahu akbar ñu ne kon bidaa bu rafet am na ñoom kon loolu mooy seen dalil wal iyaaz billahi taala seetal lii rek nga xam ne moom dëgg moom mi ngi encouragé ñu nekk ci bidaa moom mi ngi leen encouragé moom mi ngi leen encouragé mi ngi leen dëgëral wal iyaaz billahi taala bu dee vidéo bii nag moom mi ngi naan man sanna moo réglé coow li allahu akbar ay wajile man sanna moo réglé coow li waaw bu fekkee ni nit ki da ko wax te jubluwaay mooy xaddis yent bi boo ci indi rek dafay leer nañ tegte la njubam bii nga xam ne xayrul hadi mooy hadi Muhammad xaddisam yëpp ñoo ci am indi saa sam waxam boo indi mu nekk wax ju wér xaddis bu wér péng boo ko tegee ci taabal bi moom da ngay gis ne lu leer nañ moo ci nekk moom laylaha ka nahaariha moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mi ngi noonu laa yazigu anha illa haalik nit ki bu fekk loolu ci jublu waaye indi man sanna tekk ci taabal bi rek bàyyi ko fi dem naan rek la na yëfi te yow ñëw ci xadis bi dëgg-dëgg xadis bi ñëw ci lan moo xewoon ba xadis bi ñëw loolu tamit ñëw ci xam nga yow lëntal dong moo tax a jóg kon ñaari vidéo yi yëpp yam ñaari vidéo yëpp vidéo ay neen la neen ñaari vidéo yëpp ay neen la ay lënt dong lañ fi indi teg nga xam ne ku dini leeru ci boppam kooku moom sëñ bi dootul farlu ci Alxuraan sunna mukk ndax moom dafa dem bay waaje dëgër te dëgëragul ñu ñëw fàbbi ko moom te kenn def ko ku dul ñaan ñi moo tax nit ko bu dem bay def vidéo sëñ bi na bàyyi xel ni lii lañ ko koy laaj alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uusuuna li yawmin aziim yawma yaqumu naas li rabbil aalamiin ñi nga xam ne dañuy sànq nit ñi ñoom di def bàkkaar yi doy waar ñooñu xanaa xaw ñi ñoom yàlla dañ leen dekkil yawmal xiyaam dañ leen dekkil ci bis bu màgg boobule te yàlla lépp lu màgg la fa huwa azim wallah moom borom asamaan ak suuf dañu ragal yàlla waay ñoom ñaar ñëpp dañu ragal yàlla seen ñaari vidéo dara du ci dëgg
xadis yi ñu indi dégguñu ko waxuñu fa dara lu leer te ñoom ñaar ñi kenn xamtu luy bidaa comme ndaw mi fi jaaroon démb rek ndaw ak ñaar ñi ñooyam ñaar ñi ak ndaw ñooyam ci bidaa ñoom xamuñu luy bidaa ndax ñoom ñett ñi képp ku ci xamoon bidaa te dëgg ñor la nëbb amul dara looy nëbb intérêt àdduna taxawul lijjantiwul luy intérêt àdduna nga xam bidaa vidéo lu toll 6 minutes wala 5 minutes kenn ki 6 minutes kenn ki 7 minutes bu fekkoon xam nañ bidaa te intérêt àdduna jiitul leen kon daañu leeral dëgg yàlla ji sëñ bi daañ xam nga nëbbu dëgg ci boppam dafa xaraam alxuraan daf ko tere. tayib xam nga dëgg yàlla ji te mooy alxuraan ak sunna lii kenn warul xam dëgg ba noppi di ko nëbbu lan ngay nëbbu lan moo ndax mbooloo moo tax nga ngay nëbbu moo ndax ñi nga xam ne ci bidaa lañ nekk moo tax ngay nëbbu dëgg ji bay def vidéo yow def vidéo ba sottal te waxoo ni lii mooy dëgg lii mooy li wër nga leeral nit ñi dëgg ji même bu fekkee ñaari xadis ñëw na ci nga leeral ñaari xadis yëpp nga xam ne seen ñaari xadis lii mooy déggin ba wér dégginu salaf mi ngi nii nga xam ne égal gàmmoo daf xaram nga xam ne ñaari xadis yëpp xadis boo ci toj la muy tekkale mooy égal gàmm dafa xaram mais wax ba sottal ka nekk ci bidaa bi jàpp ni kon lam nekk moom am na dalil mais dëgg yàlla ji moom lu leen tere ngeen leeral ko xam nga bu ñëwee ca Ali Imran ca laaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ca a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim wa id axada allahu mithaqa alladina utu alkitaba la tubayyinunnahu linnaas wala taktumuunahu fa nabaduuhu waraa zuhuurihim washtaraw bihi thamanan qalila buur ne fa bi'sa maa yashtaruun allahu akbar wa id axada allahu mithaqa alladina utu alkitab allahu akbar gaa ñi nga xam ne yàlla dafa fasante ñoom kóllëre mooy gaa ñi nga xam dañoo wàccee ci ñoom tawraat utul kitaab tawraat injil gaa yi nga xam ne ahlu kitaab lañu yàlla wàccee ci ñoom téere te ñoom dégg nañ téere ba xam nañ ko yàlla nee na képp ku jàng téere bi nag la tubayyinunnahu linnaas téere bi faw kóllëre bi mooy ku ko xas ba jàng moom faw danga koy leeral nit ñi allahu akbar wa tawaasaw bil haqqi ngoog nga xam alquran xam sunna saa yoo ko defee waajib la ci yow farata la ci yow nga leeral ko moom amootoo droit di ko nëbbu te dëgg ji képp ku ko nëbbu yéen saa saram nee na yawmal xiyaam yàlla dan la ngalaab ci safara yaazu billahi taala moo tax dëgg kenn du ko nëbbu sëñ bi dëgg kenn du ko nëbbu dëgg yàlla ji kenn du ko nëbbu des koy fësal des koy fësal la tubayyinunnahu linnaas wala taktumuunahu te bu leen ko nëbbu leeral leen dëgg ji te bu leen ko nëbbu xoolal ahlu kitaab la yàlla ndox ñi fa nabazuuhu waraa zuhurihim la yàlla waxoon couleur boobu ñu fecce ko sànni ko seen wàllu gannaaw dara lañ ci jëfewul yaa leen fa bi'sa maa yashtaruun leen ko jëndee moo ko bon jaru ko de waliyaaz billahi taala yàlla bëgg ñu bàyyi loolu xel yàlla nettali ñu ko ci alquran karim sourate Ali Imran allahu akbar aya 187 sourate Ali Imran yàlla bëgg lool ñu bàyyi ci xel ndax li ñee yàlla tëkku na leen ndax lu bon lañ doon def mooy xam diine yàlla ji ba noppi nëbbu ko daal di koy nëbbu duñ ko leeral nit ñi fuñ defee vidéo fuñ kiiwee rek fuñ waxee mbooloo ma rek daañu bàyyi si seen bopp yi lënt yoo xam ne duñ leeral dëgg yàlla ji lu tax mooy boo ko leeralee dootoo am la nga daan am buzz ba nekkoon ci yow fans ya nga daan am sa vidéo nañ ko daan partagé wecce ya nga ca daan am ila axiri loolu dootoo ko ca am alal ba nga ca daan am dootoo ko am ndax dëgg yàlla ji moom képp ku koy wax moom nit caaxaantale woon ginnaaw kooku moom jël wax moom illa man rahima rabbi washtara bihi thamanan qalila njëggu néew waliyaazu billahi taala fa bi'sa maa yashtaruun subhanallahi alazim xool loolu rek loolu dafa xaraam baaxul sëñ bi moo tax yàlla nettali ñu ko ci alquranu karim ngir ñu bàyyi ci xel ngir ñu bàyyi ci xel ngir ñu bàyyi ci xel waaye alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin ay yar ba daan cawaate yar bi ba tey mi ngi fi de
yàlla du ràññi mukk naan kii ci ñu njëkk ñi la bokk lee ahlu kitaab la lii ahlul quran lañu nangam déet yàlla kay moom njubam baa ngi fii képp koo xam ni li yàlla digle yaa nga ci lim tere yaa nga ci yar ba man nga caa mucc de waaye lee bandi yee daan def te mooy ziif yi xam dëgg yàlla yi daal kiy nëbbu lu tax pañatum àdduna dong loolu de mbubb moom de képp koo ko sol yaru yàlla bi mu fi moom bul ko cawul fii dan la ko caw fële moom illaa man rahima rabbi lu dul nga tuub fii ci àdduna waaw lu dul nga tuub fii ci àdduna ndax xeetu yinti moom sëñ bi la ahlu kitaab daan ne fi yàlla di leen bugal xeetu yinti bi dañ koy def te yàlla du leen bugal ndax li alquran la waaw wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun suratul anfal waaw lii la yàlla wax insa sallam loolu moom la ko yàlla defal moom la ko yàlla defal wa laqad faddalna ba'dahum ala ba'd mi ngoog tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd baqara suratu isra yéen it dañuy am ay daraja dañuy ëppante ay daraja insa sallam bokk na ci ay darajaam mooy moom bi muy dund ba muy génn àdduna waaw mbugul yàlla moom yàlla daf ko téye lu tax yéen mi ngi seen biir ma kaana allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun bi yéen bi génn àdduna ñuy dund alxuraan sunna nekk fi di góorgóorlu ci zikri yi nga xam ne saa bàyyi na ko fi di ci góorgóorlu di jàng alxuraanu karim di def istighfar nekk ci azkar sabaax wal masa tënku ci njub ñooñu li fekk mi ngi fi ñi ngi fi di góorgóorlu yàlla day téye mbugalam loolu xeeti yéen moo ko am ñun ñoo ko am sëñ bi. mi ngi noonu waaye nag yar baa ngi fi de tey yaru yàlla dal fii ci àdduna moo tax ne téeméer ji yoon nga xam ne lii ku ko def moom am na lu lay xaar yawmal xiyaam dëgg ji kenn du ko nëbb sëñ bi dëgg yàlla la kenn du nëbb dëgg des koy fësal waaye di def vidéo di lëntal di dem indi xadis firi woo ko mel na xadis moom li muy tekk nit ñi dañ ko xamul man sann sëñ bi ñii liñ ko bëgg jàppee du loolu bokkul ak loolu man sann amul amul déggin boo xam dañ naan mënees na ci sos bidaa boo yi loo xam ne saa sa bàyyi ko ñu askan ci diini yi loolu nekkul ci man sann ba mu jeex loolu nekku fa kon kii mënul ñëw indi ko naan man sann ñee sos bidaa bu rafet moo tax man sann moo tax kee moom gën a raakaaju naan man sann moo réglé mbir mi ñaari wax yi dara du ci dëgg dara du ci dëgg dara du ci dëgg insa sallam du wax mukk wax joo xam ni day lëntal wala mu wax joo xam ni nit ki mën a tàbb ci caaxaan fekk waxam moo tax waaye ñi buñ fontoo yénti yàlla Muhammad waay yénti yàlla Muhammad du moroom waay yénti yàlla Muhammad ay waxam dafa leer nañ set wecc waaw mucc ci lépp bépp ayib salawaatu rabbi wa salaamu alayhi suñu borom moo wax ni yénti yàlla Muhammad mi in huwa illa wahyun yuuhaa li mu wax ni wax yi la bu jóge ci borom asamaan suuf nan la ci nit ma ne ci caaxaan nekk ci caaxaan ba noppi nekk ci bidaa loo xam ne yénti yàlla Muhammad nee na ci xadis nasaa yi lii day yóbbu nit safara te mooy bidaa aw ni nekk ci ba nopp naan ci waxu yonent bi lañ sukkandiku ba nekk suñu bidaa bi xanaa lii moo di yabeel waay tayib bu fekkee xadis bii nga xam ne ñoom ñaari vidéo yëpp rek dañuy wax ni ke moom nee na ña nekk ca bidaa ba dañoo bëgg yiw dañoo bëgg tiyaaba daal bi maanaa ndax yin saasa moo wax man sanna ke ni moom man sanna moo réglé mbir mépp man sanna de moom xadis la boo xam imam muslim moo ko solo rahimahullahu taala mu nekk xadis bu wér xadis saxiix yin saasam daal di wax ni man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan fa umila biha ba'dahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqus min ujurihim shay wa man sanna fi lislam sunnatan sayyi'atan fa umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu mu ni kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqus min awzarihim shay axrajahu muslim fi saxiixihi tayib insa salam daal di wax ni képp koo xam ni jëfe nga ci lislaam sunna boo xam ne sunna bu rafet la nee na kooku day bu fekkee jëfe na loolu képp koo xam ni jëf na loolu moom mi ko jëf yàlla dana ko bindal tiyaabaam ka nga xam ne daka roy ci loolu kooku tamit yàlla dana ko bindal tiyaaba ak tiyaaba ju tol noonu joxaat ko kii allahu akbar waaye insa salam daal di waxaat ni képp koo xam dafa jëf ci lislaam mu nekk jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la nee na nga xam ne yàlla moo ko tere mu daal ko jëf ci lislaam bi nee na kooku day yàlla dana ko bindal bàkkaaram
te képp koo xam ne roy nga ko ci loolu le kookit yàlla dana ko bindal bàkkaar ak beneen bàkkaar boo xam kii moo ko yenu ndax moom ci moom lañ ko royee ci moom lañ ko royee moo tax yàlla doon wax naan ahlu kitaab doon wax naan ahlu kitaab wala takunu awwala kaafirin bi wala takunu awwala kaafirin bihi ahlu kitaab yàlla doon leen ko wax bu leen nekk ñi njëkk weddi borom asamaan suufaay ndax bu fekkee mbir bàkkaar bi yow yaa ko njëkk def yow ku ñëw koy ci yow la ko royee moo tax rey nit ci boppam gis nga ka njëkk rey nit kooku bàkkaaram am na ko waaye nag képp ku toppandoo ci ginnaawam nga xam ne moom moo la jàng rey nit moom tamit day yónni ci bàkkaar boobu de sëñ bi lii xanaa leeru lii dafa leer nañ mooy l'islam bi boo fi defee lu baax lu dëppal alquran ak sunna sa tiyaaba moom di nga ko jël képp ku la roy ci loolu kooku dana am tiyaabaam yàlla dana la ko fay yow bi maanaa Masamba def na lu baax loo xam dëppoo na alquran ak sunna kooku dana am payoram ndax loolu mu jëf dakaa fekk ci l'islam yàllaa ko jàngale inti moo ko jàngale ba tax mu def ko am na ci ndigal kooku dana am tiyaabaam loolu leer na kaka roy ci loolu le kooku it bu dee Mademba moom it yàlla dana ko fay tiyaabaam ba mu sëkk waaye nag Masamba mee nga xam ni ca moom lañ jëlee tiyaaba ji kooku moom bu ko yëgee ak bu ko yëgul it yàlla dana ko fay tiyaaba joo xam ni moom mi dëgg-dëgg defu ko de jëfu ko déedéet waaye daa am ku jëf loo xam ni tiyaabaam ci yow la ko royee moo tax ba ko yàlla fayee téeméer bu dee téeméer la ko yàlla fay yàlla dana jëlaat yeneen téeméer jox la ko yow mii yow mi nga xam ne yow yaa cosaan de ci yow lañ ko gisee yow allahu akbar ci yow la ko royee yow créé woo ko de defoo loo xam ne masul am ci lislaam déedéet déedéet yow defoo loolu de loolu yow defoo ko diine lislaam moom sëñ bi lépp luñ fi def rek yàllaa koy santaane yinti moo koy santaane waaye def loo xam ci lislaam bi yàlla xamu ko yinti bi xamu ko kooku bidaa la xulaafaan dafa xaraam te xadis bii ni sëñ bi xadis bi yinti bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk ci jàkkaam mook sahaaba yi radiyallahu anhum noona rek aw nit ñëw mbooloo mu bari daal di ñëw raflewu seen awra yi dong moo dul feeñ waaye solu ñu yëre solu ñu tuba yu gudd déedéet rafle lool seen wagg yi seen mbagg yi nekk ca biti seen digg gannaaw nekk ci biti mi ngoog en tout cas ku nekk daal sol nga loo xam ne xëy na dana tax sa awra du feeñ waaye daal seen colin moom doy na waar kenn bëggul am col ko yu mel noonu insaasam ba mu gisee yaramam daw bil muminina raufur rahim aay boobu waxtu nekk day delsi rek surtout tawba allahu akbar ca laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum xoolal harisun alaykum dafa xër ci yéen li leen di yóbbu aljana day xër pour ngeen song ko lu leen yóbbu safara day xër pour nga won ngeen won ko gannaaw salawaatu rabbi wa salaamu alayhi harisun alaykum bil muminina raufur rahim xoolal rauf rahim kan bil muminina moom suñu yónente allahu akbar dafa ñeewante dafa yërëm ñi nga xam dañoo am iman ahlul iman allahumma ij'alna minhum waay kon mi ngi noonu Isa sallam ba mu leen gisee rek ñeewante ak yërmandeem mooy Isa sallam daal di feeñ bu baax a baax a baax daal di feeñ ca kanam ga daal ni Bilal kaay noddal gaaw allahu akbar Bilal daal nodd ñu ne am na lu xew de Bilal nodd heure bii am na lu xew de mi ngi noonu suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di def xutba bu am solo bu am solo daal di jàjji gaay yi daal leen xambu liñ naan mu xambu leen xutba boobu da cee xambu saxaaba yi baax a baax xambu leen ba saxaaba yi seen yaram tàng jër yonent bi wax dëgg-dëgg ngëneelu sarax ngëneelu dimbali nit te yàlla dongu tax la ci nekk ci tiyaaba allahu akbar sa mbokkum julit rafle na nga calal ko nga solal ko moom manqué ne koddaay nga wodd ko allahu akbar amul fu mu dëkk nga fexe ba mu am fu mu dëkk amul lum sutural nga suturaal ko allahu akbar sa mbokkum julit allahu akbar moo tax suturaal sa mbokkum julit lu ko def yàlla suturaal la bu dee yàlla tax yàlla na suturaal mi ngi noonu moo tax néew dañ koy suturaal lool dañ koy suturaal lool moo tax ki génn àdduna kooku yin saa sal nee na ba muy dund àq ba mu amoon moom la am ba tey xam ni ki du dund kenn ko joggi boo ko joggee tooñ nga ko bu génnee àdduna kadalika bàmmeelam ku ci toog inti bi nee na nga toog ci xal safar ba mu laal sa toogukaay ba
moo tax ne woon ci yow ngay toog ci bàmmeel daf ko xaraamal mu saa salaam beneen xadis mu terandoo ñett ci même xadis tabax bàmmeel toog ci bàmmeel peinture bàmmeel saa salaam daf ko yëpp la xaraamal ci benn xadis suñu yéene salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ndax nit dafa am àq ba muy dund ak ba mu génnee àdduna ba saa salaam mi ngi noonu yéen ma dem feeñ lool mu soññi ci wàllu sarax allahu akbar saxaaba yëpp jóg ku nekk waaxu dem sa kër loo am indi loo am indi loo am indi ñee indi nangam ñee indi nangam ñee indi nangam ku ci nekk rek gis nga ni lii daal moom daa war a dem nga yóbbu ko allahu akbar benn saxaabi daal ni bërët jóg dugg këram moom ba mu demee mën ngaa wax ne bàyyiwul dara ndax ki nit li xadis nee na kooku bi mu ñëw daanaka li mu yor attanu ko ndax moom lépp la buub indi moom bi saxaaba ya gisee kii lim def saxaaba bu nekk ni man kay nekk defaguma dara waay ñëpp daal di xambuwaat lu tax waa ji moo leen xambu nag gaa yi bi ñënguwaatee nag si ñënguwaat bu mujj boobu kii moo leen xambu ku mujj kii nga xam ne moom bàyyiwul dara bi mu ñëw attanu sax li mu yore lépp la buub indi te saxaaba yi moom suratul fatxi buñ ca demee yàlla nee na saxaaba yi ñoom seeni mbir yëpp moo yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana seen mbir yëpp seen kërtu bépp seen juhud yëpp ñoom saxaaba yi mooy yabtaxuuna dañuy sàkku fadlan ngëneel min allahi bu tukkee ci yàlla wa ridwana ak ngëneelam ak ngërmaneem moom borom asamaan suuf allahu akbar te ridwan min allahi akbar allahu akbar mi ngi noonu sahabatul kiram radiallahu anhum wa radu anhu mi ngi noonu sahaaba yi ku nekk daal di xambuwaat nag daal ni man de li ma indi woon nag dëgg kii lim indi ku nekk delluwaat sa kër yént bi gis waa ji nga xam ni moo xambu gaa yële waa ji moom yént bi kontaan na ci moom loolu wax dëgg yàlla kontaan na ci yént nee nañ keroog yént bi kanam nga dafa changé waat am mbégte lool ndax waa ji lim def xaat taf xefe xippi ku nekk indiwaat jal keroog jal lañ fi indi jal allahu akbar jal lañ fi indi jal aw tund saa yëpp génnee seen mbir yi allah joxe ko ci yoon yàlla allahu akbar li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura lu tax inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira subhanallahi alazim naaudu billahi min annar wa naqar billahi min qala alaman kon xadis baa ngoog léegi nag kii nga xam ne moo xam bu saxaaba ya nga xam ne moom dafa indi loo xam ne kenn xamu nu mu toll lépp la buub indi bi mu ñëw moom at na ko sax moom nga xam day diri di ñëw moom at na ko baax moom allahu akbar kooku moom moo xam bu saxaaba yi ba ku nekk def na kooku def yénent bi kontaan ci saxaaba yëpp waaye rawatina kii nga xam ne moo xam bu ñee ndax kii ñee doon nañ def lu baax mais kii daf leen soññiwaat beneen anam moom daf leen soññiwaat ci beneen anam mooy indi dara loo xam ni ndax yàlla xeebul yàlla loo def bu fekkee moo tax rek moom xeebu ko moom dana ko fay moom borom asamaan suuf waaye la ngeen jot a def nag moom wax dëgg yàlla moom boo leen xoolee nag man ngeen lu ko ëpp nag man ngeen lu ko ëpp moo tax kii bi mu indi nii ku nekk da nga ne man la muy indiwoon mën naa lu ko ëpp kat daal di dem indiwaat ñoom ñëpp ñu indiwaat jàll daal di teg kon ñoom kii moo leen xam ñoom lii ñu def nii indiwaat yi ñu indiwaat nii ak doole ci kii lañ ko jëlee ndax kii lim def man san nango waaw léegi ñaari vidéo yi naan man sanna léegi nañ xool waa ji moom daa saraxe waaye léegi saraxe moom ndax amoon na cosaan ci alxuraan sunna avant waa ji di saraxe kay yasalunaka maada yunfiqun qul ma anfaqtum min xayr fa li walidayn wal aqrabin ay ku ne jàng na ko de wa yuqimu salaa wa yutu zaka ku ne jàng na ko yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xulla wala shafaa wal kaafiruuna hum zaalimuun ku ne jàng na ko ayeen ayaat yu bare ci alquran karim yi soññe ci joxe xoolal li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura ayeen ay yu bare nga xam day soññi nit ñi ñuy joxe ci yoon yàlla allahu akbar kon waa ji moom dalil mi ngi fii avant muy joxe ni joxe moom des ko war a defay ci alquran ak ci sunna tayib léegi waa ji moom même bu fekkoon dañ ni laata avant loolu saraxe amul woon waa ji ci boppam sax maa ngi naan waa ji de njuumte la saxaabi jalil saxaabi bii daa xoon waxuma waay ngir sofantal ko waxuma waay ngir woyefal ko déedéet waaye xëy na léeg-léeg rek ngay wax mi ngoog baat bi ñëw rek waaye jubluwoo dëgg-dëgg la ngay wax
tayib aha saxaabi bi daal di saraxe waaye léegi saxaabi boobu saraxe boobu mu saraxe bu fekkoon dañ ni amul xadis amul aaya bu ko jiite buy tegtale wàllu sarax waaye léegi dañ lay laaj léegi yow waa ji saraxem bii ndax dafa jiitu xutba yeneen bi am déet déedéet moom ko intu daa xutba soññi ci wàllu joxe mu doog a jóg ñu ne waa dalil ko moom koy am na dalil moom koy lim def avant yéen bi daan man sanna indi dafa xutba ba noppi te xutba boobu moo xam bu waa ji moo ko yëngal bu baax a baax a baax a baax a baax tawxid ba nekkoon ci moom yokk alxuraan na sunna ba nekkoon ci moom yokk ndax imaan day yokk bu baax a baax a baax keroog imaanam dafa yokk ba tax mu def loolu moom saxaabi jalil boobu kon moom yéen bi moo ko jox ndigal ngir mu saraxe comme yeneen saxaabi ci des kon moom sosul nekkul dafa sos déedéet moom sosul de ndax moom yéen bi moo xutba baa ngi nii jege lool yéen bi moo ko wax mu def li yéen bi wax yow nga ne dafa sos kon sosul waaye sosul de saxaabi boobu sosul sosul de ñaar roy ci moom loolu ba tax ñu gën a dolli lañ amoon ak keneen képp koo xam def na lu mel noonu kooku sosul bu dee safaan ba moom ku ne xam na ko moom fépp foo xam ne mbon siiwu fa nga siiwal fa mbon di nga am bàkkaar képp ku def bàkkaar boobu roy ko ci yow dana am bàkkaar yàlla fay ko bàkkaaram yow yàlla fay la beneen bàkkaar boo xam ne dangaa sànq nit moo tax ñu fay la ci beneen bàkkaar yaaz billahi taala loolu dafa leer sëñ bi mais jël xadis daal teg moom dem sa yoon naan man sanna fil islam nangam ak nangam te fekk li ngay wax nii ak li yéen bi di wax bokkuñ sax moom yéen bi waxul sos bidaa ci diini ji ba pare di ko rafetlu bu boobaa man sanna la yéen bi waxul loolu tey li tegtal yéen bi waxul loolu dafa bari tayib boo xoolee yéen bi alayhi salaatu wasalaam yàgg na di xutba di wax ci moytu leen bidaa te kullu bidaatin dalaala loolu yéen bi yàgg na ko xutba te yéen saa salaam mosul xutba mukk ba wax ni xutba ba wax ni bidaa sangam bokku ci yéen saa salaam mosu ci seete benn bidaa comme ni ko Ibn Taymi waxee rahimahullahu taala mu ni saa salaam yàgg na wax ni kullu bidaatin dalaala yàgg na ko baamtu lu bari bari xutba daanaka sax aljuma mu baamtu ko te amul benn bis yéen bi daal di am lum seetee daal di seetee benn bidaa ni lii bokku ci kon loolu li muy tegtale rek mooy bu fekkoon am na bidaa boo xam ne bokku ci kon yéen bi dana ko tudd waaye nag man gis naa mu tudd Ibn Rajab mu ni Ibn Rajab daal di wax comme bi muy wax ci bidaa bu rafet am naa yu ni mel mu indi waxu Ibn Rajab mu ni Ibn Rajab moom nangam man daal gars yi ak ñoo yeb salaf Ibn Rajab sëñ bi kilifa la de Ibn Rajab kilifa la sëñ bi buñ ko fontoo xam nga boo demee ci ñaari xadis yooyu bimu naan man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahu radd indi al Muhammad dafa wax suñu yaa Aïcha moo ko nettali radiyallahu anha mu ni saa sallam nee na képp koo xam da nga sos ci diine l'islam bi man ahdatha fi amrina boobu dafa am ñoo xam dañ naan ma laysa minhu bu fekkee bokk ci waaye bu ci bokkee nag ñu ni bu fekkee mbirum l'islam du ci bokk moom bu fekkee da ngaa sos bidaa kooku bokkul ci l'islam mooy ni saa sallam dafa ni man ahdatha fi amrina hadha Ibn Rajab dafa wax ni diinuhu wa shari'uhu Ibn Rajab ne ni saa sallam bu ne fii amrina hadha boo nee na mooy diine l'islam bi ak shari'am rahimahullah Allahu akbar ak dëgg ak man amila amalan laysa alayhi amruna boobu foo fekk loolu mooy diine l'islam bi diine l'islam bi lépp loo ci sos rek nga xam ni yow da nga kaa bëgg a askanale diine yi comme gàmm ak yeneen xew-xew bi daa yi jàlloon rek nga xam da nga kaa sos ci l'islam bii nga ko bëgg a askanale te da nga kaa sos yénti bàyyi ko fi te da nga ko sos xam nga ni bidaa la xuraafaat la dem ba ci ñetteelu siècle wala ñeenteel muy doogay am nga xam saxaaba yi sax desuñu fa saxaaba yëpp dem nañu ay ni sos ko nga askanale ko diine ji kooku la yénti bu wax ni fa huwa raddu Ibn Rajab lii la wax rahimahullahu taala yow ngay rafetal bidaa di tudd Ibn Rajab vraiment de ñuy tudd ay Ibn Rajab di tudd imam Shafi naan bidaa bu rafet nangam séddal nañ ko te imam Shafi ne woon na man istahsana faqad shara man salaf salaf seen wax ji ni mu leer ak ñii lëntal maa ni biñ ñëwee di ñu fonto salaf man loolu wax jooju lan moo ko waral laa xamul lan moo ko waral lii la ko jar di tudd mag ñoo xam ne sëñ bi
dañoo bay seen waa ci alxuraan sunna ba jóge fi tegtale mbaax dem jàngale dem allahu akbar rahimahumullah nga ñëw di indi ay bidaa ay xuraafaat yu xaraam yi di leen tudd ku la dégg yaakaar la ngay wax dëgg la te dara du ci dëgg dara du ci dëgg Ibnu Rajab moom pas-pasam dafa leer alxuraan sunna dong moo ko ñor bidaa xuraafaat yëpp dafa doon radd rahimahullahu taala comme imam Maalik imam Maalik nee na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina nee na aaya ba bu mu wàccee nee na ba aaya bay wàcc lu nekkul woon diine ci jamono jooju gannaaw go du nekk diine mënul nekk diine Allahu akbar ak dëgg kon suñu mag ñi nga xam ñoo jiite ci alxuraan sunna ñoom ñëpp rek benn wax ji lañ wax ñoom te mooy salaf saalih ñoom lii lañ wax ñoom bidaa moytu rek ndax yéen bi daf ko tere ba mu génn àdduna problème loolu la yéen saa sam daf ko tere di ko tere ba génn àdduna te amul benn bidaa bu mu setee moo tax dañuy wax ni yéen bi bu ne kull ak manam yooyu ñaari man yooyu nekk ñaari xadis yi man ahadasa man amila bee mënu ko sos bii mënu ko pratiquer bidaa nee na kooku dañ ko xëy delloo dañ ko xëy delloo dañ ko xëy delloo sëñ bi gis nga man boobu min alfazil umum gis nga kullu boobu min alfazil umum am la bàyyiwul dara dafa matale te kullu nag moom bu xasee ba ñëw sëñ bi boo bëggee seetee rek da nga indi dalil xaas insaasan bam ne bépp bidaa cànkute la cànkute bu ko borom bàyyiwul moom safara la ko yóbbu waxam jooju bidaa boo bëgg rafetal naan bii bokku ci da ngay indi dalil boo xam ni dafay tegtal lool bi maanaa boo ne gàmm gi bidaa rafet la nga ni inti ba muy wax bidaa yu boni la ci nam waaye bii namu ko ci boobaa danaa la indi dalil buy wax ni bidaa lii di gàmm bidaa bu rafet la lii di gàmm bidaa la boo xam ni bu dagan la bokkul la yinti doon tere loolu dalil da ngay indi dalil boo xam ne loolu lay wax boo ko indiwul rek li muy tegtale mooy la imaam Ibn Taymiya waxoon rek Abul Abbas Ibn Taymiya rahimahullah taala la mu waxoon rek mooy yinti bi comme que seeteewul daal sëñ bi moom jeex na bidaa yëpp labal na ko labal yëpp bidaa kullu boobu bidaa yëpp la labal sëñ bi kon daal la leer daal mooy gàmmu bidaa la ak bépp xew-xew diine boo xam dañ koy askanal diine yi nga xam dañ koy feetoog di ko defal sak année sak weer ak sak bis ak di ci yaakaar tiyaabaak jege yàlla ak wàññi ko tiyaabaak ak yu ni mel ak naan nit ñi dañ ci dajaloog togg ñam ak joxeeg jàng alxuraan ak jàng xasida ak julli ci yonent bi ak jàng burdoog yëpp ci yam sëñ bi yëpp ci yam ni ki daal xoolal sahabatul kiram ibnu Mas'ud lan la waxoon kam min murid lil xayr lam yudrika ndax yow yaa gën a dégg l'islam bi sëñ bi ibnu Mas'ud déggam ba mu am ci l'islam bi mooy ba wér sëñ bi déggin boobu mooy wér saaxibi sirru nabi sallallahu alayhi wa sallam Xusayfa lan la waxoon lépp lu saxaaba àndandoo yonent bi saxaaba yi nga xam ñoo àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ daanul def ci diine ji bu leen ko def allahu akbar déggin bii la nit ñi am sëñ bi kon mënoo ñëw sos bidaa di ko rafetlu di ko taarlu loolu fa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum loolu seytaane dong moo koy taaral nit ñi mi ngi noonu waliyaas billahi taala kon vidéo yi sëñ bi ñii nañ ragal yàlla waay nañ ragal yàlla en tout cas képp ku fu wax lu wuute Alxuraan sunna moom ñun duñu xool yow yaay kan ak foo dëkk ak ndax yow kuñ xam nga ci Alxuraan sunna sëñ bi moom daal moom bu fekkee da ngaa def vidéo di soofantal Alxuraan sunna wala ngay doyadal Alxuraan sunna wala ngay dëgëral bidaa bu la fekkee nga xam ne diine ji yàllaa ko moom sëñ bi yàlla la ñuy jaamuwuñ keneen ñun kenn lañ jaamul yàlla moom asamaan suuf la ñuy jaamu moom diine ji diineem la inna diina inda allah xaali da nga ko gëmul waay inda allah mooy lan fa yàlla diineem ji mooy diine inna diina inda allahi al islam moo waxaale wa man yabtaghi ghayra islam diinan falan yuqbal minhu kon diine l'islam bi diine yi borom asamaan suuf la moom moo ko moom wa yakunu diinu kulluhu lillah bàyyil xel baatu lillah te kulluhu la wax moom lillah suratul anfal fee mun wa yakunu diin lillah suratul baqara kon diine ji diine yàlla la yàllaa ko moom ci boppam diine ji yàlla ci boppam moo ko moom tayib indi yàlla Muhammad moo ko jàngale indi yàlla Muhammad moom dong lañuy topp mu ngumba loolu moom moo am dalge boobu topp mu ngumba mooy topp ko rek jël léppam bu dee lu mu digle la bàyyi lépp lu mu tere moom suñu yonent salawaatu rabbi wa salaamu alayhi
kon ñun yàlla lañuy jaamu yonent bi lañuy roy yàlla lañuy jaamu yonent bi lañuy roy waaw waaw keneen ku ñëw nekk ab nit ordinaire nga xam ni yow nekkoo sax yonent nekkoo saxaaba sëñ bi boo wuutee wax lu wuute Alxuraan sunna dañuy dajji sa wax ci baax a baax a baax a baax waaw waaw mi ngoog waaw wax ju lente daal moom sëñ bi di ko jégg ëpp naa def waaw ay nit dañ ci sànko rek waaw ay vidéo yi ñaari vidéo yëpp ay mbuxum la dara wéeru ci li ñuy wax A ba Z dara wéeru ci dara wéeru ci sëñ bi dara wéeru ci waaw la wéer mooy na nga xamal nit ñi diine l'islam bi sëñ bi xamal nit ñi Alxuraan xamal nit ñi sunna waaw waaw xamal nit ñi Alxuraan xamal nit ñi sunna loo fi jar di nekk di bàyyi xel waa bidaa di bàyyi xel waa bidaa ah loolu fi jar di bàyyi xel waa bidaa diine yàlla ji nga ciy bàyyi xel ñi nga xam dañoo réer man loolu laa xam pour lan la rek ah yaa musal ci bidaa bokkaal ko sanjar xaana sunna xiyaakum laa bayyaakum waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunna xayallah macha wa bayyaakum waaw waaj bi tur bi laa xamul xam naa mu ngi si groupe bi la gars yi di wax mais vidéo bi soo ko seetaanee da nga ree ba tas da nga ree ba dootoo mën a tere moom yow njaxas yu bari nga jaxase ba pare nga naan da ngay bugg a leeral xanaa da nga bugg nit ñi abonné si lii bi rek moo tax ngay jaxas bi waxoo fi lu am de bu si jiitu sax nga ne borom xam ne dañ si wuute am ñu ne bidaa la am ñu ne du bidaa te sa biir wax yaa ngi saxal ne bidaa la yow da ngaa mas a gis borom xam bi nga xam ne dafa la taxawal ne lay gàmmoo du bidaa su na indi dalay su indee dalil kañ nas Quran wala sunna rek dañuy ànd ak moom si lool jaam yàlla kañ jaam yàlla la waaye dafa am fu muy saxe dafa am masdar su ne nit borom xam mooy xalaat rek ne lii la waaw dafa am fu muy tegtaloo kañ te am adil la su ne waajib la aju su ne luñ ko adil la dañ koy sànni naka noonu sunna la ndax ki nga xam ne mooy leeral loolu kooku jóge na fi ba ñum yaroon ñu nga xam ne suñu borom def na wax ne suñ melee ni ñooñu dañuy baax xëy na amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw ñooñu jóge fi ñu raw yaraat comme yonent lu ñu wax qurunul mufaddal ñoom yëpp jàll xamuñu woon li ba gannaaw ñooñu la sos yow kañ da nga mas a gis borom xam-xam bi la ne kii sunna la wala waajib la bidaa kañ bidaa xasan comme ni ngay waxee ne bu xasanal bidaa yonent ba mu ko bonalee ba pare yonent bi ne kullu bidaatin dalaala yow nga ne déedéet kan ngay wedde yow kan ngay bugg a wedde fi mu toll nii yonent bi moo ko wax de sallallahu alayhi wa sallam ay ahadis yu bari moo tax mënoo fi indi leneen yi nga xam ne day taxaw si moo xam si ijma sax nga ko tibee te ijma amoo ko si lii su fekkee ne dañuy wax ixtilaaf sax moo fa am dañuy wax jumhur lu ñu wax mooy ne bidaa bu bon la jumhur si loolu lañ nekk su fekkee ne dañ leen nangul sali laa wax kon ñu ne jumhur bi ñu ne bidaa bu bon la sax waaw léegi su fekkee ne kon ijma moom dekk nga ko kon kiyaas rek nga mën a indi te loolu nga bëgg a indi fi mu toll nii dañ lay wax ne comme yow jàppal si xaayida bi rek ñu noppale ko juyoo amu fi de si gama juyoo amu foofu léegi su fekkee ne qiyaas nga indi dañu lay wax ne laa qiyaasa amaama nas lu jeex takk la laa qiyaasa amaama nas léegi nasu sarix moo ñëw tere gamu bidaa la te bidaa lépp bidaa lu bon la amul bu rafet lépp li nga xam ne dañ koy jaam yàlla kese lañ si jublu amul lu rafet lenn tamit dafa am foog naa loolu nga bëgg a jaxase di ñuy tuddee comme raaya ak wasila su fekkee ne mbir mi wasila la nga bëgg a àgg si raaya wasila boobu mën nga koo jëfandikoo pour nga àgg si raaya waaye gëma si boppam raaya la nag yow kan nga bëgg a fooyee xelam bi bàyyi leen lii waaye da ngeen nekk sunnit wala ngeen nekk ahlu bidaa mu jeex ngeen bàyyi caaxaan bi waaye ragalal yàlla li ngay wax moo tax yaa ngi yee sa bopp si biir wax bi yow ay yéegoo ko ba sa commencé wax bi da ngay wax ne di borom xam ne dañ si wuute bidaa la wala du bidaa léegi nga saxal nañ xaaral ma bàyyi noonu balaa ma yàqal macha allah yow suñ la fekkee fii da nga xam allahumma